wa barakaatu mbokk ñu leen di ziar waa ñaan leen jàmm yéen ci Guyaar Sarr TV tey la lundi 21 octobre 2024 16h34 ñëw ci xibaar yi ki nga xamante ni si mooy Ahmed Suzanne Camara mujj nañ ko may bàyyim ndégganiku ñi def loolu nag ñooy waa tribunal bu Ndakaaru moom mi nga xam ne moo fi saaga woon Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye mujj nañ ko may bàyyim ndégganiku naa di ko bàyyi xel daal ki nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany tey doon na jàkkaarloog procureur de la République léegi nag de diglu ko ba jeex na ba mandat dépp nañ ko fii ba la 30 dañ ko mën a àtte moo nag pour rappel da doon dem Mbàkke ñu tere ko mën a day dem boobu la ci lañ ko arrêté loolu mi ngi xew woon keroog samedi kon nag moom day tëdd ci kaso bi ba la 30 ñu soog koo àtte njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye moom nag teeroon na suñ mbokk yi la nga xam ne ñoo nekkoon ca fële ca Liban ñoom nag ñibbisi nañ ñi nga tolloon ci 117 sénégalais waaw maanaam 117 personnes ñoo fa jóge te ju balekoon fële ca Liban ñëw nañ nag bu ñëwee nag gouvernement bi génnee na en kenn ku ne mu jox la 50 000 enveloppe bu 50 000 génnee na ko moom gouvernement bu Sénégal jox leen ko mbokk yi ñu yemal xibaar yi fi ci kanam Guyaar Sarr TV ci ngeen nekkoon ñu leen ñaan ngeen abonné te partage